waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa léegi naa li mu wax lépp waaye xam naa fi may tàmbalee rek mooy yeete ci ne alquran daal neexut a peeg moo tax kon nangam amuleen ci dalil nangam ñëwul ci alquran nangam ñëwul sunna képp koy wax ëwwal rek iddaaytal ixaatata yow maanaam laata dara rek yow woote nga da ngaa peeg alquran ak sunna ba tax nga nangam ñëwu ci yi mu fi tudd yëpp am na ay dalil ci alquran laa la wax ay dalil ci alquran yi mu tudd yëpp. alxuraan dañ koy jéem a setantal ci jàng di ko tadabbur ak di ko taamul di gam-gamle aaye moo ci tax a dégg moo ci tax a mën a balloo ci dara waaye fekkee baat bu dikkee rek nga xool zahir sa ci ne ndax daggan na ndax ñëw na am na dëgg amul dalil loolu boo koy def doo dégg diine mukk mu ngi mel ne ko ndax lekk ceeb ron na ci alxuraan waaw daggan na kay daggan gi ron na ci alxuraan ak yeneen ak yeneen yii seen problème yëpp nag ñoom maa ngi tàmbale ci bi mu njëkk a tudd ci ne comme tey fekkee dañoo wax ne ku def nangam dara dugg aljana ci lu duñu koy réglé comme li ñu naan Sëriñ Tuubaa wax na ne képp kuy jëfandikoo werdu maaxuusam mi mu indi teg ko ci kaw charte yi mu ko tegal bokk na ci jagle gi la suñu borom defal da nga dugg aljana bi xeyri xisaab waaw loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ñu gëm ko lool nag muy dëgg wér kéng mu ne ndax loolu am na dalil ci alxuraan bu baax a baax ndax li yàlla sax mooy li yàlla mooy nit ki xam ne jullit bu mu doon rek alxuraan digg na ko comportement yoo xam ne bu ko melee dina dugg aljana bi xëyri hisaab xanaa alxuraan waxul man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaika yadxuluna jannata yursaquuna fiha bi xëyri hisaabi kay mii ni kii am na léegi ginnaaw alxuraan saxal na ne man amila salihan min dakarin aw unsa nit ku jëf lu baax te saxte ci góor ak jigéen wa huwa mu'min te fekk jëf baax mu teg ko ci kaw ngëm yàlla góor foo daa kee duxunoon jannata yursaquuna fiihaa bi xayri hisaab ñooy daan dugg àjjana ci lu benn rek la kon sax na ne ci alxuraan am na ñoo xam ne daan dugg àjjana bi xayri hisaab xanaa ñëw ci benn xadis bu yonent bi xam lim di lim naan yonent yi yomal xëy am yonent bu ñëw ànd benn waaye ñaantaam ba mu mujj jotal ma ne ma sa xeet bi juróom-ñaar fukki junni dana ci dugg àjjana bi xayri hisaabin kon xëy na nit ki war na suñu borom dig na ko nangam ca ñooñu la bokk maam xeetam dañoo bokk ca xeet wooyu ñoo xam ñun tamit sax am na juróom-ñaar fukki junni ñu dugg àjjana bi xëyri saabin ndax xam nañ ne dëgg la xadat nas lay doon xadat ci nas lay doon waaye léeg-léeg nag xadat kenn du ixtibaar mafhum bi maanaam du am aw déggin lim bi comme tey bu alxuraan ne in tastaxfir lahum sab'iina marra falan yaxfir allaahu lahum gis nga yéefar yi boo leen jégguloo juróom-ñaar fukki yoon yàlla du leen jéggal waaw kon bu leen jégaluwoon téeméer ndax yàlla du leen dégg jégal ba tey du leen jégal bu leen jégaluwoon milliard ba tey yàlla du leen jégal daa tudd lim bi ngir bëgg ne ko loo leen jégaluwoon bari bari rek waaw kon yent bi it xeetam bi ni mu toll li ko gëm ci ay nit nu mu toll ay milliards ñu mat ko te day gën a yokk incha allahu taala bu ne may na ko juróom-ñaar fukki junni yu dugg yoo xam ne daan dugg àjjana ci lu ñu leen rek la war nga caa dégg ne lu ëpp daa tudd lim bari waaye na mu lim ba lu bare ba lu ëpp loolu la ndax juróom-ñaar fukki junni dong moom tuut na ci ay milliards waaye li ma bëgg a saxal rek mooy nga xam ne kon alxuraan ci boppam moo saxal ne am na taifa min al muminin yadxuluuna aljannata bi xeyri hisaab moo ko waxal boppam ulaayika yadxuluuna aljannata yurzaquuna fiihaa bi xeyri hisaab léegi nag nga bëgg nga kon bu boobaa dama daan la kon li nga war a laaj mooy sëñ bii naka la xamee ne kon ki jëfandikoo wer doom dana dugg aljana bi xeyri hisaabin man loolu nga xam loolu ba tey am na dëgg yéen te wax na ne kaana fi man qablakum rijaalun mukallamuun ne nit ñi leen jiitu woon tey am na te ñu yàlla daan dee te duñ ay yónente wala fi mu ne anbiya noonu la ko waxee duñ ay yónente xadis mi ngi Sahih Bukhari xadis boobu am na rijaal moo xam ne daan wayn kaana fi ummati fa Omar loolu Ibnu Hajar Asqalaani bi solo xadis ba dane laa sakkati ne kuntu xayra ummatin uxrijat linnaas xeet si daman ñu gënal yàlla mboolem xeet yëpp kon lu yàlla terale benn ca xeet yeneen ya war na cee terale xeetu Muhammad téeméer mbaa fukk kon daa bëgg woon ne ci xadis bi bu fekkoon kenn la fi Omar la waaye xadis bi tekku ne kenn la fi kon kii daa bokk ci ñeneen sëñ bi xëy daa bokk ci rijaal mukallam mooy xam ne yàlla dañ leen dee dara ak bu du dara ilham am na tekkiwul ne ku ne yàlla wax na yebal na malaaka bu wax ak man wala yàlla déy na ma rek yónente nga déedéet ndax sayyidatuna Maryama du yónente tey waa xaalati malaakati yaa Maryamu malaaka taxaw wax ak moom wane ko innama ana rasulu min rabbi ndaw laa lu sa borom yebal ci yow kon malaaka dana dikk taxaw di wax ak nit di ko xamal dara tudd yónente ndax yónente yàlla sayyidatuna Maryama alayhi salaam yaayu Isa du yónente te ñoon foofu même yaay yónente yàlla Moussa waaw xëy naa ilaa ummi Moussa
waaw xëy naa ila Musa an ardihi fa iza khifti falqi fil yam wala taxaafi wala tahzani yaay yonent yàlla Musa ba mu jaaxle ci doomam ba tey yàlla da koo wax yu déy ko xamal ko te mooy dem du yonente aw yamb sax yàlla déy na ko waaw xaa rabbuka ila naxli an ittaxidi minal jibaali buyuutan wa mina shajari maa yaxrusuun ila axiri ayat yamb sax yàlla déy na ko kon nag nit ku toll ne Sëriñ Tuubaa ah bu ne yàlla déy na mën naa gëm kay wax dëgg yàlla war na am nga dafa njort ci nangu ko gëm ko bu baax a baax kon wet googu moom foofu loolu laa fi wax yaakaaru ne danañ ci war a mën a tegaat dara beneen bi ci topp mooy mu wax ne liñ naan ay majzuub ak ay wut sëriñ ak yooyu ma ne ko majzuub moom ak saalik moo sañ na ne gisu ko ci Alxuraan waaye da ko gisul waaye ma nga fa allahu yettabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib yàlla day tànn ku ko soob di gindi ku jéem a dellu ci moom lan mooy loolu dëgg la téere yi tafsiir yi boo demee ci Adwaa'ul Bayaan boobu Muhammadu Shinqiti leeral na ittibaa googu wane ne julli ñi suñu borom tànn na leen waaye loolu déggin bu yaatu bi la nga dégg ba tey ne yàlla mooy seet ku ko soob du tegee ci loxool nit ku koy tàggate ku koy tarbiya suñu borom xëy xëy rek def ci xolam leeru ngëm mooy walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa waa na ko wax ja'alnaahu nuuran mooy ngëm yàlla leer la goo xam ne nahdii bihi man nashaa ñun man yàlla maa ciy gine ko ma soob kon majzuub bi mooy ki nga xam ne jaarul ci yenn loxo suñu borom gindi ko mel Waraqatu Nawfal kay yan loxo la jaar ndax bi ñëw fekk diine yénte yàlla xam ne sax raaf na te Seydina Muhammad yónneeguñ ko booba kan la jaar ba bokku ca ña nga xam doon wéetal yàlla ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa leeru ngëm yàlla nee na dama ko def muy ngëm dama ko def muy leer goo xam ne maa ciy gindi ko ma soob kon bu allahu yettabi ilayhi man yashaa yàlla day tànn koo soob mu jëm ci moom wa yahdi ilayhi man yunib mooy ki nga xam ne moom dafa tàggatu jéem a gëstu jéem a xam jéem a jëfe def effort mooy ba lazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna allaaha la ma'al muhsiniin kon ñaara am ki nga xam ne mën na bañ a def benn effort yàlla xëy xëy rek xar xolam tàbbal ci ngëm yàlla xam yàlla bu baax a baax waaye tàggatuñ ko jaarle ko ci yoon kooku da la ñaan majzuub ñun sa fiankay amma wa yahdi ilayhi man yunib nag mooy ki def effort kon aay bi dafa Alxuraan dafa complété dalaa woon ci aay bi ne ñaar ñëpp ku ci nekk rek yàlla gaaral sa njub am na ko xam ne def benn effort du jaar ci loxoy benn sëriñ bu koy tàggat day xëy xëy yàlla sol ko leeru ngëm yàlla am nag koo xam ne day góorgóorlu def effort tege ci loxo wala mu tege ci téere tege ci téere mooy li suñ bi doon junj ci in lam tulaqi muslihan fal taktafi bima bi nax sa xiyaaru salafi dajewoo ku mën a jàpp sa loxo waaye nga seet ña mënoon a jàppi loxo lañ bind ba fa nga sax ci di ko jëfe di ko topp di ko jëfe di ko topp ba yàlla boobu matal boppam wala boog nga daje ku mën a jàpp sa loxo ba yàlla gindi la mooy wa yahdi ilayhi man yunib kon majzuub ngoog mooy ki yàlla tànnal boppam waaye saalik bi ki sóobu jaar ci yoon ba su mu àggale ko mooy wa yahdi ilayhi man yunib kooku nag la tax ñu ne kooku lañ war a topp loolu ba tey Alxuraan la Alxuraan mooy waxoon feneen ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya boo dee bay topp nag toppal ki nga xam ne moom bul seet waaw kiñ jaarale ci aw yoon ba sama yërmande dabaatal ko kooku ngay topp wattabi' sabiila man anaaba ilayya kon ba tey xeetu majzuub ak saalik ak yooyu buy xool xóot tuuti Alxuraan mën na ko bañ a gis waaye lañ ci jublu Alxuraan dana ko gis mi ngi mel ne boo doon xool ceeb nii ceeb bii boo ko doon xool wala ay maafe ki ay supp kànja ak yooyu ndax da nga gis dëllim ci Alxuraan déedéet waaye nag lam doon mu yow ma nga Alxuraan lu tegtale daganu lekk ga kon mooy yooyu moo tax ne laa mashaahata fil istilaah ci aay bu mujj daane ci laay jëmee ci laaj mi ñetteelam te mooy li mu wax ne nu fi nit di bàyyee waajuram di wutib sëriñ laa yamna'u haadhaa min zaaka amub sëriñ ak am waajur dàquwante wul ñoom ñaar te loolu ba tey ci aay boobu moo ko tegtal ndax Alxuraan dafa wax ne wa in jaahadaaka alaa an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufa daan ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya macha allah Alxuraan ak leer te complété woon jaam bi ne ko sa ñaari waajur da nga leen war a topp da nga leen war a fonk waaye nag buñ lay proposé ak kéefar wala ñu lay proposé ak mooy yàlla falaa tuti'humaa bu leen ci topp de waaye nag gën a ñàkk a topp ci lañ lay woo ci te muy lu yàlla bañ nag ba mu dàqwante nga ànd ak ñoom ci àdduna di leen teral di leen wormaal di leen suturaal te mooy wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufa waaye amaa nag booy topp ak a roy nag moom wattabi' sabiila man anaaba ilayya ka jóg nag wut si ma nga delluwaat ca ginnaaw ci aaya boole ba ñu ko wax sànq mooy wa yahdi ilayhi man yunib ka jóg wut si ma def effort am dellu si ci man yàlla ba ma gàttandu ko ba téyel ko boppam nag téyel ko sama bopp nag boo toppal kooka kon kay bu fekkee nit ki daa judd nag ci diggante way jur yoo xam ne gis na ne anaabu ilallaahi ta'ala def nañ ak dellu ci yàlla ba yàlla gàttandu leen
ba téye leen bañ war leen a topp kay nga fekk leen waaw man ngeen fa bañ a jéggi wuti keneen ndax da ngay boole ñaari ndigal yi ndigalul topp waajur ndigalul topp nag ku topp yàlla waaye fekkee nag nit ki dafa am ay waajur yoo xam ne xëy na nam bëgg ñu teetee ko suñu borom mënu ko mu saxal la ko yàlla sant ñoom terale ak warmaa leen wuti nag keneen ko mën a jàpp ci loxoom àggale ko suñu borom tabaaraka taala loolu moom mooy aay bii kat waaye in jaahadaaka sa ñaari waajur buñ la tegee wala proposé la di la pamti pamte jëmee la ci ala an tushrika bi ma laysa laka bëgg nga bokkaal yàlla fala tuti'huma bu leen topp ca bokkaal yàlla gi waaye nag ñàkk gën ñàkk topp ca bokkaal yàlla ga ak yooyu bu mu tee nag wa saahibhuma fi dunya ma'rufa nga ànd ak ñoom ci àdduna ci leen defal lu baax waaye nag topp ga moom wattabi' sabila man anaba ilayya mbirum topp nga toppal ko donte aay bi gën naa yar ndax aay bi ko xam maay firee mooy toppal ñi jóge ci kéefar jëm si ci man yàlla wattabi' sabila man anabu ay raja'u al inabatu mooy ar-ruju' alxuraan moo ñu sant ñu dellu ci yàlla waani bi daal bëgkum léegi nga dégg sax am ko an la yàlla dañ fa wërta jóg ba di fa dellu bañ fa jógee daa yàgg ku defut effort doo fa dellu de xanaa réellement de yàlla dabaatal la boppam moo tax xam ne waa ani bu iraada bikum dellu ci yàlla nu muy demee nit ruux la ak yaram bu njëkk nag nit ki abdun lillahi wahdahu la woon jaamu bi yàlla képp te mooy ba muy doon ruuxu kese ba suñu borom ne ko alastu bi rabbikum qaalu balaa dane xakkee yaay sama borom kon kooku i'tarafa billahi ta'ala bir rububiyya wa i'tarafa nafsihi bil ubudiyya d'accord na boppam moom jaam la yàlla mi borom loolu ruux yëpp la ko suñu borom waxande woon alastu bi rabbikum qaalu balaa d'accord na ñëw yàlla yaa fi ne yaa ñu moom eewo ba leen yàlla jëlee tàbbal leen ci biir yërëm nag ci biir yaram nag ca la ñeneen ñi nekk abdun lil shaytaan ñi nekk abdun lil jinn ñi nekk abdun lil nafs ñi nekk abdun lil hawa ñi nekk abdun lil dunya to yëpp alxuraan saxal na ko wala sharia saxal na ko wane ne nit ñoo xam ne day mel ne adduna lay jaamu ñoo am ñoo xam ne jinne la mel ne aksaruhum bihi mu'minuun jinne la ñuy topp am ñoo xam ne seytaan la ñuy topp ay wax yom ak li am ñoo xam ne seen bànneex la ñuy topp def ko muy seen yàlla yu mel noonu léegi nag li nit ñëpp la gaar buñ jógee ci ruuxu kese egsi ci biir matière yaram bi rek lañ jógee ci yàlla nekk ci biir leneen léegi nag suñu borom nag soog ñoo wax ne nag ñu waa anibu ila rabbikum nag léegi jógewaat leen ci jaamu seytaane gi jaamu jinne gi jaamu bànneex gi jaamu adduna gi jaamu bakkan gi del si di ba jaamu man yàlla képp loolu mooy al inabatu illahi taala léegi ki nga xam ne nag def na yii xataa taxallasa def na yii ba jóge ci jaamu seytaane ak bànneex ak bakkan ak adduna ak jinne gi mu noonu ngay def jaamu yàlla képp la kooku mooy alladi anaba illahi taala kooku la ñu yàlla topp loon wattabi sabila man anaba ilayya ka nga xamee rajaa min ad-dunya wa min ash-shaytan wa min al-hawa wa min an-nafs wa min ad-dunya wa min al-jinn ila llahi tabaraka wa taala kooku la ñu yàlla topp loon kon kay am way jubam pour sëriñ laa yamnahu hada min zaaka duñ mbir yoo xam ne waruñu mën a axakee mën nañu ànd kon kooku foofu loolu laa ko fi wax bu dee même biñ topp yi bi topp yi mu wax ne naka la nit ku def nangam ñu jéggal la naka la nit di waxee ku def nangam jéggal la comme tey lu mel ne mission bi ne fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi yaxfir lahu aw zaara doonte foofu sax dafa ñaan ne képp ku ma liggéeyal rek wala ku ma siyaare rek yàlla na nga ko jéggal tàggale ko bàkkaar te musal ko fa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi musal ko waxfir lahu aw zaara te nga jéggal koy bàkkaaram moom mu wax ne ndax am na ay dëli ci alxuraan wala sunna yu wane ne nit des na ko jéggal bàkkaar bu mu tuubut li may wax ci gàtt xam-xam gaa kooku ñàkk jàng alxuraan ñàkk koo seetantal rek la waaw ñàkk jàng alxuraan ñàkk seetantal rek la boo alxuraan nekkee xaafiri zanbi wa qaabili tawbi sadiidil iqaabi zi tawbi laa ilaha illa huwa ilayhi al-masiir loolu mooy lan ñetti xaala yi la tuddi xaabiri zanbi mooy yàlla day jégal bàkkaar ko soob qaabili tawbi yàlla day jég nangu tuubu ku tuub yàlla day nangu ku tuub kon foofu xaabiri zanbi gi ak qaabili tawbi du takkiraar du baamtu bokkun ay maanaam xaabiri zanbi mooy bàkkaar bi nit deyaaree te tuubu ko mbaa muy dund yéex tuubu ko yàlla mën a xëy jéggal ko coobare boppam qaabili tawbi soog a ñëw mooy nag day nangu tuub kon du caagi ne bàkkaar bu ñu tuub su borom du ko jéggal alxuraan nee na yu'adhibu man yashaa wa yaghfiru liman yashaa yàlla day jéggal koo sob jéggal koo sob googu moom jamtalu ñaar yëpp wa yaghfiru liman yashaa mina taa'ibiin ñi tuub suñu borom dana jéggal koo soob ñi tuubu tamit suñu borom dana jéggal koo soob leen kenn dong lañ mën a garanti du am jéggalu yàlla mooy ki nga xam ne dafa faatu wàlle ci bokkaale maa dafa nekk ci bokkaale faatu kooku it alxuraan moo tax ñu xam ne du ñangi gëm ndax alxuraan moo ne wa man yartadid minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafir fa ulaa'ika habitat a'maaluhum daa ne ki nekkul ci diine lislaam dee te bi muy dee fekk mi ngi ci kéefar ñooñu habitat a'maaluhum lu baax luñ mas a def suñu borom sippi na ko du ko na woote la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka waaw waaye beneen bàkkaar bu mu doon kay
ni nga xam ne man nga wala suñu borom jéggal la nit mën naa suñu borom jéggal maanaam leneen mën naa tax suñu borom jéggal la ko mbaa yàlla jégal coobar boppam ci lu ko di ko tub kon duñ ne bàkkaar bu ñu tub kenn du ko jéggal loolu ba te kon kuy wax loolu naan ku lay dig naan la ku def nangam yàlla jéggal la mi ngi lay nax déedéet dañu xool nangam yow la def loolu lu mu doon lu mu doon ba xam danga ko téye wala nangam waaye ñu daal amul nuñ si kisàkk ci ne yàlla mën naa jéggal ab jaam bàkkaar bu mu tuubut li mu wax ne ndax nit mën naa jéggalul nit yàlla it xay ndax nit mën naa jéggalul nit yàlla loolu ba tey mooy dem ci alxuraan laa koy delloo mu gis ne nit mën naa jéggalul nit suñu borom tabaaraka wa taala yonent Yàlla Yaqub ak gaay doomam ya man ñëwee bay réccu nag ko yàlla jéggalu ñu bàyyi jéggalu ñu lu mu waxoon ba mu ne ba am mbégte yéeg ne léegi Yuusufa ngay dundal leen sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu mooy danaa leen ñaanal yàlla mu jéggal leen kon ñaanal yàlla nit suñu borom jéggal ko kay lu ma nekk lu caagee ne bàkkaar bu nit diwut astaghfirullah suñu borom du ko jéggal nit mën naa toog nii ne yàlla jéggal diw sàngam suñu borom jéggal diw mooma bu fee nag xëy na la yàlla jéggale mooy dana xiital ci nga tuub wala day far bàkkaar bi ci lu nga xam ne far na ko sax nag ëllëg ma xam ko soog a xam bu ci nekk mën naa ne kon yëpp daal alxuraan tekkal na ko ci kon daal loolu ci gàttal mooy yim jotoon tudd waaye leneen lu mu fi indi diine xanaa lu bakkan wax waaye loo xam ne mag ñu baax ñu set te sell ñu jaamu yàlla ba yàlla ubbi seen xol defal leen leer goo xam ne mën nañ cee doxee waaye jox naa lu nóoran yem suna bi suna defal leen leer guñ mën di doxee te mooy ilham googee ñu ko yàlla def moom lépp luñ wax bu ko fi tegee des na mën a ne ko alxuraan fii la ko tudd mbaa sunna fii la ko tudd ndax ñoo duñ wax ci bakkan waxuma nag kuy tappale di wax aka bëgg a woddoom boobu tasawuf ngir sa intérêt personnel naan tasawuf ne nangam ne waxuma yooyu moom saa yu niw ci waaye mag ñii daal rawat na asaabu turuq yi daal ko Cheikh Abul Hasan Achazali Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Ahmad Tijaani Sarif ak Cheikh Xaadim mii radiyallaahu anhu ak ñu demee ne ñoom ci doxin ñooñu moom lépp luñ waxal seen bopp laa wax waxuma lu ñu leen wax lu ñu wax xawma dara waaye lu ñu waxal seen bopp bind ko saa yu ko fa tegee mën naa ko ne alxuraan fee la wax wala xadis ba fee la wax loolu mu amul sikki sàkk moom waaw kon nag alxuraan des koy jàng di ko tadabbur di ko taamul Seydina Ibrahima xamal xawma Ibnu Abbas kan moo ci waxat ne jàng ko ci guddi gi moo koy gën a tax a settant moo koy tax a gën a maanaam mooy gën a jàmbale gi ci settantal gi Seydina Ibrahima Abbas daana Ibnu Mas'ud daana wax ne saxaabatul dañ daan def di ko taxawee ci guddi gi di ko jëfee ci bëccëg bi guddi gi ñu koy jàng bu bëccëg bi ñu doo pratique loolu moo tax ñu koy dégg waaye daal képp ku naan na nangam ñëwut ci sunna ñëwut ci alxuraan rek moom woote ne kon daa peeg sunna ak alxuraan moom sañ na rek laaj nangam jigéen fu ñëwutoo ci alxuraan loolu moom nangam ko ndax fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun mbir bu fekkee xamoo ko nga laaj ko ña ko xam loolu yàlla na waaye nangam ñëwut ci alxuraan moom déedéet mooy ne ko xam sànq boo demaa koy bamtuwaat rek boobu maa koy bamtuwaat bi seen nit naan meew xeetu meew wala xeetu naan masalwaale ay jus ay lu ne te lam naan tur wa boo ko gis alxuraan noonu du ko gis waaye mën naa gis alxuraan ci biir loo xam ne loolu mën na faa dugg ba yent bi naan kay man istata'a minkum an yanfa'a axaahu falyaf'al ndax juróom-ñaar ki waxoon sànq dañ dugg aljana bi xayri hisaabin yéen di laa tudd ay melokaan daan ne allaziina laa yastarquun wala yaktawuun wala nangam ak nangam ak nangam ba teewut mocc am na ci dagan ak yeneen kon daal ci gàttal foofu laa koy tënk rek mu xam ne rek daal alxuraan la ko génn bëriwul de lu wérul daal génn na alxuraan moom aw fen daal xëy na nangam sax lu ñu waxtu dëgg moom boobu dafa mën ko bay waaye lépp lu nitu yàlla wax man ngaa gis alxuraan aaya boo xamante ne moo yóbbaale wax ji mi ngi nii mooy dalil bi maa ngi bamtuwaat nag mag ñooñu daal Sëñ Tuubaa mi ngi xam ne tax moom laa gën a xam ci mbindam ndax yàlla bool na ma ci moom waaw lu mu teg ne lii Sëñ Tuubaa ko wax ne fuy dellu ci alxuraan man ne ko dalil baa ngi nii alxuraan wala aaya baa ngi nii wala xadis baa ngi nii rek incha allah waxuma daal nag xëy na ñeneen ña nga xam ne ñoo ko jiitu ay borom xam bind seen tarixa tijaaniya ngay bind nañ ci lu bari tarixa xaadiriya tarixa chadiliya ak yeneen ñooñe daal seen wax luñ leen sosal nag man xawma wala nit ko dégg ne dox ci ay tappale ki connerie bëgg nax nit ñi xawma ay waxam ay inventé man xawma dara waaye mag ñu set sell yàlla lañ waxoon moom lum ci teg mandi ko aaya wala xadis bu ko tegtal wala xawlu salaf lu mën a tegtal wax jooju incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu